asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki télévision yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel émission bi ak ñuy seetaan di nuyu suñu daara tey suñu invité di ko ziyaare bu baax a baax suñu mbokku taalibe suñu lépp di ko ziyaare waaw suñu taala bismillah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bañ sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di wax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér noonu nit lañ koy ñaanalee ki fi nekk Maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di siyaar bu baax a baax si invité bi ñu ci siyaaraat bu baax a baax di ñaanal ñi ñuy topp ci émission bi si télé bu mag bi di Touba Chicory TV ñu leen di siyaar bu baax a baax ci àndandoo bii ñu àndandoo waaw te suñu waxtaan day ñëw ci maanaam kennal Serigne Touba xam nga dañoo toll jamono joo xamante ni boo nee kennal Serigne Touba nga gis am ku génn te li may wax maanaam faral yàlla taxul muy wax amaan dañoo xamul ci Serigne Touba ndax seetkat bii ne si koñ bi tey su mu la fa yóbboo mu wax la sa turu baay wax la sa turu maam mu ngeen a gën a ii taala ki moom xool amul morom de dégg nga kon tey fu ñu Sëñ Tuubaa amul morom ñu jël wax jooju bu kaa indi nan sëñ bi moromantewul sax nag bay am morom Sëriñ Tuubaa dafa moromantewul fii képp ko fi dégg képp ku ñu ne yaa ne ci kanam say taalibe la nga wax waaye Sëñ Tuubaa yàlla mi nga bind moo ko ne yaa ngi sa kanam Rasulullah mi liggéey na ko yaa ngi sa kanam kon tey loolu noonu sagu nit ki ñuul la. léegi kon suñu taala maanaam bëggoon nañ comme ni nga ko waxee rek xam nga Sëñ Tuubaa comme damay dellu si wax ji ni nga ko waxee moroom mëntiwul yàlla ko wax yonente bi wax na ko Sëñ Tuubaa itam firnde na ko te moom daf ñu bàyyee ñett kàddu wax naa ngeen di dégg ma bind bafi jëf ngeen gis mbind mi moom mu ngi fi ba suñuy sasata dem koy gis xam nga loolu dafa wax ne yamini alayha daynu loolu xam nga lu muy tekki yaakaar naa suma jum waaw léegi nag dañoo bëgg nga tefal di foofu cey di wax daal kenn xamul lu mu doon ndax li nga laal léegi dafa doon loo xamante ni li nga wax léegi dafa nekk loo xamante ni maanaam ci xasida yi rek laay ñëwaat ndax xasida œuvre bu fi Rasulullah waroon na bàyyi la maanaam yeneen dem su bindoon xasida lay bind waaye nag xam nga lu tax bindul mooy wala taxutuxu bu yaminika isan yartaabu muxtaduuna yàllaa ko ne bul bind sa loxo ndeyjoor ndax boo bindee yeneen bi jamonoy poète la ñëw su bindoon rek yéeféer ne alxuraan bi kon moom moo ko créé mu tax yàlla daf ko ummi ne ko wala taxutuxu bu yaminika bul bind sa loxo ndeyjoor yeneen bi ne kon ko bind moom maa xam ne ñu toog 1300 ans maa ngi sëñ Galas Mbàkke ne yami nii alayha daynu mooy la yeneen ba leboon maa ki xay fay mu nekk loo xamante ne luy yéemaloo trop nga xam te ne Sëñ Tuubaa ci boppam maanaam looy xool Sëñ Tuubaa yàlla ci boppam moo ko tegtali yonent bi benn la ci tegtali bi si Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu doxee ba ñëw ba ci biir kër Sëñ Tuubaa Maam Cheikh Ibrahima Fall daf ni ko tànk suñu borom laa topp bu mu dugg ci si biir kër gi. lu wér boo ko fi génnee ma génn. lu wér luy indi firnde bi mooy lan mooy yàlla ki nga jaar ci yërënte bi képp ku jaar ci yàlla ci yërënte bi yàlla nangul la. ñun bi tey su ma ñëwoon ci yow yaa ngi dégg wala yow nga ñëw ne ma am 500.000 kat taala maa la xam may ci xol bu sedd guy te ñaanu ma la ko yaa ngi dégg man ma toog ba am soxla ci yow fukk ak juróom. ñu ne la baa jëli kat fukk ak juróom laa yittewoo nga may ma ko fukk ak juróom yi ma may laa gën a fonk fop ndax boobu man maa ko sàkku ci yow 500.000 yi ma may nag maanaam sa coobere la Jibril alayhi salaatu wa salaam daa xool boppam xool taat bi mu am su jot fukki junni su jotal ko yàlla naka analoo si jublu mu ne ko damaa xool kat sama bopp maanaam ni mu ma def ma kontaan si lool si jot fukki junni si jot yi yàlla na ko aw xeeti ni ñëw ca mujjub jamono duñ njool duñ gàtt te ñuy gàtt fan la ñu doon seeni ñaari ràq ñoo ma gënal fopp sa junni ràq yi ndax lii sa coobare bopp la te ñooñ ma maa nga sant li ma wax na naan yàlla
mooy yabal Serigne Touba si rasulillahi ndax boo xoolee daa dallani allahu ala muhammadin dallani allahu ala muhammadin nga xool foofu noonu maanaam li si ne te Serigne Touba xasida yi wax naa ko léegi boo déwee si xasida mel ni Jaalibatul Maraaxib mu fanaan wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kullu mutaalin loo ci rabbi yàlla defal sama xasida yi képp ku ko jàng yaru kon xam naa fa la ñuy wàccee suñuy kàddu di leen jox dig day incha allah ba semaine bii di ñëwaat si kàttanu yàlla waaw di ñaanal suñ site bii nga xamante ne mooy Touba Chicoori ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax dañ am ay ngontu Serigne Touba yu baax incha allah.